asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mor Kébé ñu ngi lay nuyu di la siyaar teewlu nañ sa jataay bu njëkk ba ak bu mujj bii ak li muy gudd gudd ndax nit boo bëggee tontu ci ay waxam mënul ñàkk nga teewlu ko jeex tàkk ak lu mu gudd gudd guddul loolu rek mën ngaa tàbbi ci waxal ko lu mu waxut wala sax déformer ay propos am ay dégg-dégg ci ay waxam yu jubluwut yooyu yëpp la ngir bañ caa tàbbi lu metti metti da ngay jéem a obligé déglu li mu wax lépp rek donte sa jot sax muyu la ko biñ ko digloom jaax nag am na ci loo xam ne say xalaat la nangul nañ la ko libre nga ci xalaatee gisee nu mu la soobee comme man comme keneen bu fekkoon ne bi nga dellu see it dangaa indi luy dëgëral ak dëggal la nga waxoon kon duñ ci dellu siwaat dañu xam ne rek xëy na yoon wu njëkk njuumte la woon bi nga ñëwaatee indi nga luy dëgëral ak dëggal la nga waxoon kon alhamdulilah loolu rek moo taxoon ñuy wax waaye bi nga dikkaate yoonu ñaareel daa mel ne dangaa yokk tuuma yi lool wàññi preuve yi itam bari na référence yoo xam ne indi nga ko te wérul bari na yoo wax te amut delluwaay yaa ko njëkk a wax te ragal naa ne yaa koy nar a mujj a wax kenn du ko fekk fenn fu koy dëggal jàngat moom am na solo waaye dafa war a tege ci ay fee nga xam ne li ngay wax am na ci lu mu tege lu leer ndax tuuma lu mu rëy rëy bu amul ay preuve mook zéro ñooy am waaw tuuma it lu mu rëy rëy bu xasee ami preuve day soppi ko ay réalité dootul neexate randale dëgg ak lu dul dëgg li leen séparé mooy ay firnde kon wax moom yomb na lool àdduna bi ñëpp mën nañ ko waaye li nga wax nga amal koy firnde loolu mooy li jafe rawatina su fekkee dangay wax ci mbir moo xam ne lu yitteel jullit ñëpp la muy mbirum Palestine foofu moom lu ci nit di wax rek daa war a tege fu leer rawatina nga ciy jibal ay tuuma di ko gàll ay mbokki jullit yoo xam ne tuuma yooyu kenn mënu ko justifier am na nag ñoo xam ne xam naa buñ dul say donga say soppe la ñuy doon du ñëpp nag waaye am na ci ay benn yoo xam ne ñu ngi commencé monter benn terrorisme intellectuel boo xam ne jubluwaay bi mooy terroriser mboolem ñi am xalaat di wax ni suñu Mor Kébé ji ñu jàpp ci seenu njàmbur noppi ci ndax kat suñu Mor day benn intouchable boo xam ne moom boroom xam-xam la boo xam ne it lu mu xas wax rek ak lu mu waxagut ak lu muy waaj a wax ñoo bokk yam samaan wa taala lañ ca war a féetewoo bu ñu xamee ne daa juum ak bu ñu xamee ne li mu wax wérul ak bu fekkee daa am ñu tuumal te wérul bu fekkee wax na yu mënta indil ay delluwaay yépp ak yam nañ ko fa bàyyil rek ay waxam te bàyyi ko noonu ndax moom tolluwaayam moo ni toll loolu nag bu amee ñu koy nangu war nañoo mën a bàyyi xel ne àdduna bi ñëpp yemuñu te am na ñoo xam ne du nangu loolu tontu bu njëkk ba am na benn yoo xam ne benn say donga wala say soppe laa leen mën a tuddee wax ju ñaaw ju nekk wax nañ ma ko ci dëkkal nañ ma ci itam fu ma dëkkul waaye man sama jëmm daa amul solo sama jëmm amul solo l'essentiel li ma bëgg a wax ñoom mënuñ ma ko teree wax boo génnaatoon yoonu ñetteel itam waxaat yu mel ne yii nga wax te amuti delluwaay tuumaal ay nit te amul lu koy dëggal itam danañ génnaat yoonu ñetteel weddiwaat lépp incha allah wa in ta'udu na'ud kon ñoom nañ noppal seen bopp ci cong yi xam ne liñ bëgg a wax mënuñ ñu ko teree wax ba nga njëkkee génn dangaa waxoon ne waa Hamas Iran moo leen ngemb di leen jàll ci kaw Israël mi leen di massacré juguñ ci seen coobare bopp waaye dañ leen di jógloo di leen xeexloo loolu ba nga ko waxee weddi woon nañ ko weddee woon du jar ñu ciy jëlli si waat ndax ak baamuwaat lay doon waaye dangaa ñëwaat yoonu ñaareel daan ne tuufaanul aqsa bi muy am muy cong moomu Iran ak waa Hamas dañ ko waxante ci secret yégoo ci waa Hamas door a song bu nekk secret waaye iranien yi seenu mën a tiitaru len lu ci nekk ñu ñëw taxaw ndamu ca loola waral ñu daal di génn wane ne ñoo songuloo Hamas itam ngir weddi tuuma moo tax ñu daal di génn ñoom itam def déclaration daal di wane ne déedéet loolu amut ñun ñoo songal suñu bopp suñu Mor loolu da nga ko wax nii rek sànni waaye yenn preuve yu koy dëggal amoo ko waxtaanu secret wu am ci diggante ñaari wàll yi ñu yëgoo ci am cong waa Iran génn violé lañ waxante woon daat koy wax publiquement waa Hamas génnaat di miim maanaam mel na kuy lëre nit ñi fekk ñoo ko yëgoo xoola jooju tuuma te loolu da nga ko wax nii rek waaye amul fenn fu ñu koy fekk fuy dëggal loolu nga wax waa Hamas lañ wax lu leer nàññi la keroog ba Ramadan Sharif génnee
Ramadan Sharif ba mu génnee wax ne te moom moo nekk porte parole du xaras sawril iran yi ci boobu jamono, mu génn wax ne song gi waa Hamas song moom lañ fayi koo faat ga ñu faataloon Qasim Soleimani yi. waa Hamas dañoo génn ca sansa defub déclaration daal di wane ne lii Ramadan Sharif wax te wax ko ci turu waa Iran dara amu ci, ñoom doxuñ ci ndigali Iran, songuloowu leen, jógloowu leen, toogloowu leen ba leen dalloo ci kaw kenn. seen responsabilité bu bopp lañ jóge gannaaw bi seeni kuréel diisoo ba yëg ne dañoo war a amali cong ci kaw Israël, kon seen responsabilité bopp lañ ko defee, yoon waa Iran nekku ci. li Ramadan Sharif wax dara amu ci, kon jàpp naa ne wax jooju moo gën a dëgër gën a wér yow sa wax ji nga wax, ndax ba nga njëkkee génn dangaa waxoon na ñoo leen di jógloo. déclaration Hamas yi weddi na ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waxoon nañ ko, jëruñu ci dellu siwaat nga dellu siwaat ne jugloo ga secret la woon, waaye waa Iran ñoo ko violé waxaat ko ci kaw. loolu mënu ko amal yenn dellu waaye danga ko wax nii rek, waaye loolu du lu wér. beneen bi ci topp it nee nga réewi arab yi yàgg nañoo waxtaan pour jubóole kuréel yi nekk biir Palestine, waaye saa bu ñu waxtaanee bëgg leen a benn le ngir ñu mën a jàmmoo Iran ñoo koy yàq. wax jooju it ay tuuma la de suñu mor. dëgg la li nga wax am na lu ci am, mooy réewi arab yi moom yàgg nañoo def ay jataay pour waa Palestine ànd nekk benn, seen xaajaloo gi am seen biir mu mën a dañ, rawatina diggante Fatah ak waa Hamas nga xam ne daanaka ñoo ci gën a am solo. lu jege fukki jataay def nañ ko ci, waaye amu ci benn jataay buñ mas a amale biir Iran, amu ci benn jataay buñ mas a def ci réew yi arab yi ba waa Iran am ci représentant ba tey amul defar ak yàq ba leen di tey juboo. loolu suñu mor da nga leen ko waxal rek, waaye amul lu koy justifier. ba ci jataay bi nga xam ne moom lañ mujj am, ka doon def médiation bi moo nekkoon buur Arabie Saoudite, daan wuyoo ci Abdullah bin Abdul Aziz, moo fa nekkoon avant Salman bi di fa nekk. moo leen woowoon Makka, ñu koy woowe ittifaaq Makka, wala neexee nga vérifier ko pour am ci lu gën a leer. ba mu leen wooyee ba waxtaan ak ñoom ba jubóole leen ba noppi, bañ delluwaatee ay semaine lañ fa am, daal di commencé waat di jàppante waat. xeex bu metti Fatah ak Hamas xeex nañ ko 2006 jàpp 2007. ma ne Hamas gañee Fatah daal di contrôler bande de Gaza. lan moo indi xaajaloo googu seen biir? loolu lu xóota xóot la, loolu loxol Iran jotiwul foofu sax. dafa am genn war goo xam ne Fatah dañ ko def caatu 1991, dañoo dem ca capitale Norvège ñu koy wax Oslo, moom la ñu tudde protocole Oslo. ñu daal fay waxtaan goo xam ne occidentaux yi lañ ko séqal ak américains yi, ñoom waa Fatah bi nga xam ne Yassin Arafat moo ko sosoon. kon dañ faa dem ci ak beddiku di waxtaane mbirum Palestine te yëgaluñ ko waa Hamas mi nga xam ne ab balance dañ ci di xeex jàmmi Palestine. bañ demee Norvège ca capitale ba Oslo waxtaan fa ba tënk seeni point 1991 ba léegi juboo nañ ci tomb ya nga xam ne moom lañ tegoon. tomb ya mooy lan? la ca gën a fës rek mooy d'accordal nañ waa Israël léegi occupation bi ñu am ci suufi Palestine. dafa ngeen loolu jekk na baa mu jaadu. reconnaître nañ ko léegi comme ab état. lii noo koy déggoog ay nit te yow ñi nga séqal xeex bi waxoo ci ñoom. loolu 1991 la woon, bañ fa jugee lañ jàll Amérique. booba jamono ma ngi ko fekkoon Bill Clinton mi nga xam ne moo fa nekkoon gannaawam George Bush, gannaawam Barack Obama. Bill Clinton moo leen boole ñoom ñaari wàll yépp, muy côté wu Israël ka fa nekkoon seen premier ministre booba jamono ak Yassin Arafat, ñu daal di bokk daal di signé loolu d'accordal Israël seen occupation ak seen état. loolu nag moo tax waa Hamas wane ne ñoom liñ def du yoon waa Fatah, ndax suufus Palestine ak lu mu yaatu yaatu lépp waqful islam yi la. benn mètre carré waruñ ko cay jël di ko tayle, rawatina di ko jox Israël gi nga xam ne jotu ko ci yoon, ci doole ak ngànnaay la ko jote.
kon ñun dañoo war a àndandoo xeex ba jot lépp suufi Palestine wala sax ñu ànd xeex ba ñàkk lépp waaye am luñ ciy jël di maye ak a joxe naan diw reconnaître nañ ko may nañ ko fee suuf loolu jëkkut jaaduwut loolu mooy li gën a indi si tàqali ko Fatah ak Hamas moo tax mënuñoo juboo ba leen Arabie Saoudite jubóole it bañ delluwaatee ay semaine lañ ci teg xeexaat xeex bu tàng jëpp ba Hamas gañe Fatah contrôler bande de Gaza kon lii moo tee ñu mën a ànd waaye du li ngay wax naan waa Iran loo leen tee juboo saa bu ñu leen jubóolee moo ko yàqaat ndax intérêt mooy xeex bi continuer biir bande de Gaza ba mu mën a wéel programme nucléaire am loolu suñ mor da nga koy wax rek muy tuuma joo leen di gàll waaye mënu koo justifier du lu am te nit nag loo wuute ak moom pas-pas bu mu tee booy wax ay mbiram di ko jàngal nga teg ko ci maandute bul ko waxal lu mu defut bul ko tuumaat lu wér bul ko waxal loo xam ne mënu koo indil ay delluwaay wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala allaa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa beneen bi ci topp nee nga iranien yi lan moo leen teree dem jàkkaarloog waa Israël xeex directement ak ñoom waaye duñ ko def dañuy toog fële rek jël Hamas di leen jal ci kaw Israël suñu mor yow loolu da nga ko wax nii rek waaye xam nga ne loolu mënta nekk adduna bi ni mu tëddee Nations Unies tënk réew yi adduna bi 193 pays bokk ci signé fa ay sart yu leen tënk du réew mu la neex rek nga gàddu say ngànnaay dem xeex ak moom de yi fi tëddewul noonu de te bul fàtte ne it waa Hamas duñu am réew ak kuréel lañ koo xam ne sax du ñëpp leen reconnaître am na ñu leen jàppe ay terroriste rawatina Amérique ak occidentaux yi bari ci seen liste terroriste yi lañ leen dugal te Iran réew la mu ñu reconnaître mu bokk ci Nations Unies doon ca membre sarti Nations Unies tënk ko du réew mu ko neex dem xeexi fa loolu yow danga ko wax nii rek ngir ñàkk leen a jub waaye xam nga ne du lu mën a nekk ci sarti Nations Unies dem ci am réew xeexi fa ñeenti buntu ci nga ko sañee ba ca jiitu mooy na fekk réew ma ngay dem di ko jàppale ji ngeen am ay accord de défense alliance militaire boole leen mu nekk ci ab guerre nga dem participer ci jàppale ko benn sanction desu la ko ci teg ndax am nga droit ci li nga def yow bu loolu daloon sa kaw moom day ñëw jàppale la misaalum loolu mooy guerre Ukraine beeg Russie Corée du Nord 11 000 soldats ak i ngànnaay la jël yóbbu biir Russie di ko jàppale ci dëkk ba ñuy wax Kursk ginnaaw bi ko waa Ukraine occupé pour ñu mën ko libérer xeex bu métti lañ fa xeex ba libérer Kursk lu waral Corée du Nord mën a jël 11 000 soldats ak i ngànnaay yóbbu biir Russie pour jàppale leen dañoo am ay accord de défense loolu ci sarti Nations Unies la bokk réew mu nekk sañ ko loolu nag mun boolewut Hamas ak Iran Hamas dum réew bay am ak Iran ay accord de défense Iran am réew muy reconnaître la ñaareel ba yi tax nga mën a dem amal ab cong ci am réew day fekk nga am autorisation wu Nations Unies li koy firndeel Yaya Jammeh bi ñu ko gañee fii Gambie ci élection digganteem ak Adama Barrow mu daal di nangu ab defetam dal di félicité Adama Barrow bam neex ko mu dellu si waat ne moom kenn gëñëwu ko day ngoy ci nguur gi waa CEDEAO dañoo def demande ca Nations Unies demande intervention militaire ci Gambie ñu jox leen këyit buy firndeel na ñoom léegi am nañ sañ-sañu dugg biir Gambie pour jële fa Yaya Jammeh këyit waaw bu ñu ko jotutoon amuñ droit dugg fa waaye dañ ko jot ci Nations Unies mooy leen permettre ñu mën fa dem bu Yaya Jammeh di nanguutoon a dem ci jàmm ak xeex moo fa naroon am ci xeex boo xam ne xeex bu légal lay doon ndax kuréel gi tënk ñëpp sàrt yañ fa signé moo maye loolu ñetteel ba ci yi nga xam ne dana tax am réew mën a dem ci turu Nations Unies ci meneen réew pour xeex mooy maintien de la paix nga amaliyaat hifdu salaam nga xam ne dañuy dem ci turu Nations Unies léegi-léegi fii Sénégal seeni soldat dañuy bokk ci li mel noonu réew yi bokk nekk membre ci Nations Unies yëpp yu mel noonu dañ ciy dem yooyu benn la ci bunt yi nga mën a demee bokk ci ab xeex ñeenteel bi mooy ñu daal lay attaquer directement am nga droit riposter budul bunt yi amul menn réew moo xam ne membre nga ci Nations Unies ñu reconnaître la nga sañ a toog ba mu neex la nga jël say ngànnaay dugg ci am réew ne da nga leen di jàppale ci xeex wala da ngay dal ci seen kaw loolu boo ko defee adduna bi yëpp ay maase teg lay sanction moo xam sanction économique wala intervention militaire contre la rawatina kuréel goo xam ne ak kuréel la du am réew kon Iran mënul dem biir Palestine naan di leen di xeexal sëñ Mor loolu xam nga ko da nga koo wax nii rek waaye xam nga ne loolu mënta nekk waa Iran jàpp naa ne liñ def seen diggante ak Palestine ku leen ci sëntut gërëmoo leen ci waru leen a xalaat seeni ngànnaay ma ngi fay dem seen technologie ma ngay dem
seen alal ma ngay dem luñ mën ci xeex ba ña ngi koy def di jàppale Hamas pour ñu mën a jot seen bopp dem wàcc ak seen tànk ak seeni ngànnaay jàppale leen nag loolu mënta nekk sarti àdduna bi tëddewut noonu. beneen bi ci topp suñu moor ñëw nga ci geeru Irak ba dattee fekk li la nga waxoon nee nga chiites yi ñoo àndandoo ca biir Irak ak seen doole organisé bu fexe ba daane Saddam Hussein rey ko jël pouvoir ba loolu yaa ko njëkk a wax suñu moor yaa koy ndara mujj a wax loolu du wax ju wér de. Saddam Hussein doole jam yoroon ci booba jamono du chiites yi du ahlu sunnati wal jamaa du kenn ko mënoon a faire face ak moom ku fa mas a yëngu dana la duma yoroon na doole ju ko mate kon ña fa nekkoon lañ ko doon contre amu ci kenn koo xam ne amoon nga kàttanu man faa jële Saddam Hussein américain yi ñoom dong buñ fa demoon xëjuñ ci Saddam ak seen doole seen congrès ba lañ jaar ñu jox leen autorisation song mépp réew moo xam ne jàpp nañ ne laale na ci attentat 11 septembre yi wala mépp réew moo xam ne jàpp nañ ne menace la ci ñoom daa participer ci congi 11 septembre yi ñu daal di jaari Nations Unies daal di demander intervention militaire George Bush moo ko def yooyu jamono Kofi Annan la fa fekk moo jiite woon Nations Unies ñu daal di leen di gàntal ne leen sëñu leen a dem Irak ndax yéen tuuma yi ngeen teg ci taabal ji ba bëgg ko cee song muy arme distribution massive inspecteurs yi ñu yabal ñu dem inspecter dëkk ba rapport yi ñu indi dafa contradictoire ak loolu gisuñu fa lenn luy justifier ne Saddam Hussein dafa denc ay arme distribution massive yu menacé kenn waaye xam nga américains yi moom lu ñu bëgg Nations Unies moo koy am seen droit de veto lañ yor mooy seen xaq naqd ñu daal di ànd ak Angleterre mooy seenu allié te Angleterre am na droit de veto comme ni ko américains yi amee ñu daal di weñ loxol Nations Unies dem Irak par la force yëf yi noonu la tëdde woon Amérique donc bu demoon xëjul ci Irak rawatina moom mu dem ànd ak Australie ànd ak Angleterre ànd ak Pologne ñoom ñeenti réew yi xam nga ne xëjuñ ci Irak 19 mars 2003 la George Bush def ab discours yëgal américains yi ne song na Irak bu ma yoroon sa numéro mën naa laa yónnee yi ma lay wax nii yëpp mu nekk preuve ñu mën a teg baaraam américains yi fajar googu seen avion bu mag boobu ñuy wax B-52 moom lañ tiime jawi Irak ji di bombarder mboolem camp militaire wala barab yi nga xam ne jàpp nañ ne mooy doole Saddam Hussein ndax bëgguñ di teel a wàcc xeex bi metti ci ñoom dañoo bëgg njëkkee kaw gi ci ay frappe aérienne ba noppi ba lépp luy doole Saddam ñu wàññi ko door a wàcc ak seen tànk noonu lañ ko defee ba fajar gi nga xam ne nii ci la George Bush di defee discours bi fajar googu 2 heures 3 heures jàpp 4 heures bombardement yi mi ngi am ñuy bombarder position wu Saddam ci ay dooleem ngir wàññi ko ginnaaw bi ñu ko defee ab diir ci lañ door a wàcc ak seen tànk xeex ci dëkk ba xeex bu metti boole ko di wër Saddam Hussein bañ ko wëree ba sonn mënuñ ko gis waxoon naa ko ci tontu bu njëkk ba américains yi daa bokk ci seeni ngànnaay xaalis xam nga nit koo xamee ne ni ba mu juddoo ba ni mu nekkee mu kàllaf amaana boo demee 10 millions yu mat sax mësu ko yilif kooku boo xëyee ne ko mën naa laa jox ñaar fukki millions ak juróom ci dollar te benn information dong laa soxla pour nga wax ma fan la Saddam nekk te yow doo ci feeñ duma xam le ne yaa ma ko wax sab xaalis danga ci jot bu la neexee ma jox la passeport diplomate réew mu la neex nga dem fa toog bu la neexee nga ñëw sama biir réew ma fat la l'essentiel yow jox ma li ma soxla rek muy information wala renseignement yu tax ñu mën a àgg ci moom xam nga loolu boo ko waxee ak nit ci jamono bii am na ñoo xam ne moo ak njëkk lañ am amuñu kóllëre amuñu xarit amuñ dara saa bu seen intérêt taxawee ku mën a doon mën nañ la jaay kon Saddam Hussein lenn ci mbokkam ñoo ko boole bañ ko boolee américains yi dem ba fekk ko souterrain ba mu nekkoon ñu dugg ci biir jàpp ko génne ko bañ ko génnee téye ko ab diir avocat bi ñëwoon di wax ak moom nga ne moo nekkoon avocat am lan la wax Saddam dana ko dossier bi diis na gànn ndax tuumay dëjil da caa am dëkk boobu ñuy wax dëjil ci biir Irak ne ko dossier bi dañ ciy bindaale tuumay dëjil yi ndax ci atum 1982 Saddam dafa demoon dëjil bi ab cortège am di romb ñu tiire ay bal ci kawam moom nag mujj na mucc ca loolu waaye gannaaw ba dañoo wax ne ay xeex dafa am yoo xam ne ci moom la bàyyi ko ab massacre juddoo ca boo xam ne 148 personnes faatu nañ leen fa tuuma jooju dañ ko boole waale ci dossier bi ci
ci la ko avocat bi wax ne ko ragal naa fi acte bi mujj mu nekk peine de mort bu ñu teg sa kaw. lan la ko Saddam tontu man xam naa ne dañ maa bëgg a rey donte liñ may tuumal xam naa ne defuma ci dara waaye dund ak dee ñoo ànd fii ku fi ñëw mënta ñàkk nga dellu su ma deewul tey danaa dee ëllëg waaye comme man maay chef suprême des armées kon responsable militaire laa ma xeex samay nit di xeex ba njàpp ma ci ab xeex li ma bëgg mooy ñu faat ma ci balu fital dañ ma taxawal dóor ma balu fital waaye buñ ma àttee dima teg àtte boo xam ne pendre lay doon mooy yeew buum ci baat comme nañ ko def moom loolu bëgg ko woon lim tànnoon mooy ñu teg ko taxawal ko dóor ko bal bu faatu comme niñ dóoree bal ñi mu àndaloon di xeex. américains yi lànk loolu daat koy jël tëj ko tànn juge yi nga xam ne ñoo ko war a àtte te leer na leen nañ na yooyu juge seen maandu te des na nañ koy àttee la américains yi bëgg la ñuy def ci moom loolu ñoom réerewuñ ko mbir ci lañ ko àtte daay teg ci comme àtte peine de mort ak tuuma yu bare bari ay crime de guerre ak yeneen ba nañ ko faate ci bisu tabaski gannaaw ba la américains yi jël pouvoir bi nag jox ko chia ya nga xam ne ñoo fay majorité kon yoonu Iran nekkul ci xeex bi suñ morke bi yow da ngay waxee day mel ne waa Iran ñoom ñu jël seeni soldat ak seeni ngànnaay dugg ci guerre bi ànd ko américains yi xeex li leen bañ gañe ñu jël pouvoir bi jox leen ko tëddewul noonu de xeex ba ñu ko séqoon Pologne la Australie Angleterre Amérique ak ñi nga xam ne dañoo contrôle Saddam Hussein te ñooñu du ñëpp ab kuréel bu ndaw a ndaw la ñooñu yàgg nañ koo contre te mënuñ ko faa jëlee la ko fa jëlee doole américains yi la américains yi bañ fay demit demuñ fa pour ay chia wala sunna wala ñoom diw ñoo fa nekk majorité buñ gañee ñii la ñu jox ak ñee ñoom dañoo demoon pour ne Saddam seen menace la ñu ko fay jëlee bañ ko fa jëlee ña fa nekk dañ àndoon ak ñoom jox leen pouvoir bi kon loolu da nga koy wax nii rek suñ mor naan waa Iran ñoo leen attaqué ñoo rey Saddam ñoo fa teg ña fa nekk waaye loolu wérul ñàkk leen a jubbu doo nga tax nga di leen ko waxal waaye doonul loo mën a teg baaraam ba indil ko lu wér loo mën a wax. am na it foo waxee ne am na benn iranien bu bindub téere wane ne masjidul aqsa ci kaw la nekk waaye bokkut ak masjidul aqsa bi ñuy wax fii nga ne loolu sax am na ay yahud yoo xam ne ñoo ko njëkk a wax nga ne it am na ku ñuy wax Larijani wax na ne kaaba gee ñuy aj ca Makka sax dañoo war a fexe ba mu jugee fi iranien yi kenn bañ a jugeeti fii di dem di aji bu jaree ñu wuti misil màbb kaaba ga sax ñu def ko nga xam ne loolu day mel ne da nga koo wax ci buntu bëgg a wane ne iranien yi yëpp wala chia yëpp suñu mor chia yi ay dégare lañ de te xam naa loolu yow ñëkk koo xam yi ngay wax ci ñoom loolu du ñoom ñëpp a mel noonu man ci ahlu sunnati wal jamaa laa bokk jàppalewu mag chia nekkuma ci ak chia dund mag chia waaye nag teewut buñ dee wax seeni mbir man damay bëgg ku mën a doon chia yeeg sunna yeeg feneen ak feneen nañ ko wax teg ko ci ay fee yu leer yu ñu xam ak loo wuute ak ñoom ci pas-pas ak yeneen nga amal maanute ci booy jàngat seeni mbir bañ leen a waxal luñ defut daal wala nga jël dara lu kenn wax daat koy maasale ci ñëpp yow waxi Larijani jooju mu wax naan kaaba ga dañ koy màbb ak léegi laa léegi waxu kenn nit est-ce que danañ ko jël di ko solal di ci àtte 84 millions ci ay doomu aadama Larijani benn iranien la léegi waxam boobu ndax dañ koy jël di ci àtte 84 millions iranien yi des yëpp ci na loolu mooy seen pas-pas loolu suñu mor du mandute misaalum loolu mi ngi mel ne Moussa Diagne mi nekk Sénégal waxoon fi ne daldi sëriñam moo gën alquran baqara mina jinnati wan naas léegi wax yi Moussa Diagne jooju ndax dañ koy jël àtte ci 18 millions sénégalais yi des yëpp ne loolu mooy seen pas-pas mooy seeni wax wala dañuy jàpp ne Moussa Diagne la mu wax moom la engagé waxi boppam la yoonu sénégalais yi nekku ci su fekkee loolu lañu war a jàpp kon dañoo war a jàpp ne it kon lee Larijani wax jëme ko ci Makka ak Kaaba ga loolu 84 millions iraniens yi des yëpp seen yoon nekkul ci jooju wax loolu Larijani la engagé ne nga it wilaayatul faqih bi nga xam ne moom la ñu jiite Iran ay théorie rek la yàgg nañoo xaar Mahdi di ko xaar ñëwut Khomeini daal di def benn théorie ñu jiite ci réew ma comme ni nga ko waxee noonu ah loolu day bu fekkee am na suñ mor kon dangaa war a maasale waaw dangaa war a maasale nañ jàll ci arab yi kon waaw réewi naar yi it la fa amit du dara de du diine du dara maanaam benn famille boo xam ne muy ñëw toog ci kaw bopp waa réew mi yëpp nga xam ne benn légitimité amuñu ko kenn tànn leen ñooy tànn seen bopp maam mooy ñëw am fi 50 ans faatu jox baay mu am fi 40 ans faatu jox doom mu am fi 30 ans loolu du lislaam de suñ mor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fiy jógee tànn lu saxaaba yi ku leen di jiite ku leen jiitewul
da leen a bàyyi xam ne loolu seen mbirum bopp la, nañ tànn ku leen doy mu jiite leen. bañ diisoo tànn Abu Bakar mu toog ba yàlla jële ko fi. moom bi mu nekkee ci wàccaay yi moo leen proposé Omar ngir xam gi mu ko xam ci dëggu ak maandu ak njub, tax mu ne leen dey damaa xalaatoon teg fi Omar. ñu ne ko yow kay koo tànn baax na. moo tax palug Omar sax bëriwul ay diisoog ay wax, ndax proposition bi Aboubacar def ñu la ko fi teg mu continuer jiite jullit ñi. moom it ba mu demee ba nga xam ne mi ngi catug dundam, dafa am ñu tànn ci biir saxaaba yi ne bu ngeen di wër njiit xool leen ko ci ñii, waaye nekku fa naan sama famille ñooy jiite wala samay doom ñooy jiite. bañ na ko ba Abdullah ibn Omar ma nekkoon doomam sax bokk na ci waxe Omar, daa wax ne su ngeen tollee ci di laaj xalaat nit ñi ci naka la ñuy doxale xilaafa gi, man ngeen ko laataale xalaatam ndax ci la bokk, waaye adduna bu mu yàgg bi ngeen fal ko sama gannaaw, ndax bëggul ñu jàpp ne rek doomam la doon liggéeyal wala moom la doon jox nguur gi. kon loolu moom du lislaam, doo ko fekk ci saxaaba yi, doo ko gis ci dund yonent bi, doo ko gis ci taabiin, doo ko gis fenn. famille bu ñëw occupé ak nguur toog fa ci turu aw askan, boo fa toogee faatu la fay jële, boo demee beneen keneen ka topp ci yow ñëw, te loolu du génn famille bi, nit ñi duñ leen tànn, duñ leen fa teg, yéen tànn seen bopp. kon loolu it du dara. kon buñ nangoo ne loolu arab yi di def di ko jiite seen réew yi, seen gis la mën nañ leen ko nangul, ñoom la concerné. kon nañ nangu ne it waa Iran seen wilaayatul faqih bee ñuy teg di ko jiite seenu réew ñoom la concerné. loolu mooy seenu gisin, bu dëppoo diine bu dëppoo ak diine lépp ñoom loolu moom lañ jàppa doxale seenu réew. te booy xool sax côté boobu Iran moo ci xaw a tane, ndax mursid ba ñoom lañ dul tànn ci ay carte, moo fay toog faatu moo ko fay jëlee, waaye kañuy wooye président ay carte moo ko fay teg moo ko fay jëlee. Rafsanjani, Mahmoud Ahmad Najat, Ibrahim Raisi mais mujj a faatu, ñooñu ñëpp carte leen fa teg mën na fa jële. ba ci Masud Pezeshkian mi ay élection lañ jaar fal ko. mursid ba lañ dul tànn ci ay carte, waaye président bi dañ koy tànn, dañ koy fal di ko folli. kon loolu booy xool sax ñoom ñoo ko xaw a tanee benn réewu arab yi nga xam ne royaume moo fa am. waaw maama ñëw bu fi jógee doom ñëw bu fi ñëwee bàyyi ñëw, noonu lañ koy doxale benn famille rek genn nguur. ci sa biir waxit suñu mor danga indi benn référence boo xam ne yaakaar naa boo xamoon ci ki nga koy indi moom doo ko wax, ndax nee nga am na benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, effectivement am na mi ngi ci Buxaari yi, di ci junju ne seytaane ci pegg bee lay génne. am ci kenn ci chiites yi koo xam ne wax na ne loolu nit Aysa la ci jublu, soxna Aysa radiyallahu anha. nga ne loolu yonent bi jubluwu ko ci, te dëgg la noonu la demee, jubluwu ci fi chiite bi di wax. nga dolli waat ci ne it moom chiite boobu moo wax ne imaama gi koo xam ne da nga ko gëm topp ko, boo juddoo say loxo day féete gannaaw, dañuy sëy yow te gannaaw. yooyu wax yi noonu nga wax, yaakaar naa ki ko wax boo ko xamoon doo ko jël comme référence di jël la muy wax di ci àtte iranien yi des yëpp. ndax yow kii ngay wax mi ngi tudd Yaasir Yahya Abdullah Habib, ab chiite la, waaye wax yu ñaaw yi muy wax ay mbokki chiite am sax ñàkk ci ànd moo tax ñu koy woowee Yaasir al-Habib. moom mi ngi juddoo Koweït, fa la dëkkoon. am na bis mu wax ci lu ñaaw ci soxna Aysa, sosoon na fa genn kuréel gu ñuy wax Xuddaamul Mahdi, am fa benn journalam boobu ci la bindoon wax yi mu waxoon soxna Aysa, muy wax yu ñaaw. li lay wan ne chiite yëpp ay dëgër lañ, yemuñu. ci biir Koweït minorité chiite ba fa nekk dañoo gën def déclaration weddi mboolem li Yaasir wax lépp, wane ne ak tooñ la, rafetlu wuñ ko te ànduñ ci. gannaaw bi ci la ci état bu Koweït dugg, ñu daat koy jàpp àtte ko moom Yaasir moomu, tëj ko 10 ans ferme yu war a tëdd ci kaso bi. américains yi ak munazamatu xafi dawli muy Amnesty International ñoo ci dugg, def ci médiation, teg pression bu tar nguuru Koweït ba ginnaaw bi 2 weer lañ ko mujj tëj, daat koy gracier. ba mu génnee itam lan la njëkk a wax, dane moom ñaanam moo nangu. tawassul bi mu defoon ci Abbas mi nga xam ne mooy doomi Ali ibn Abi Talib, ñaanam googu la yàlla nangu. daal di continuer waat ci ñaawteef yam nekke woon ci xasteeg saagaak mooy yooyu yi ngay wane ci vidéo bi di ko génne di jël ci moom référence, wax yooyu la doon wax. gannaaw bi la ko nguuru Koweït commencé di rebattre pour bëgg ko jàpp, mu daal dawee foofu dugg biir Irak. ba mu demee Irak daal fay mbubboo lu mu doonut li naan usurpation de fonction, daal di am ab passeport dawaat dugg biir Iran. biñ koy wër pour bëgg koo jàpp ci la defi lijjanti ba dem Angleterre, ginnaaw bi ñu ko mayee xaqul luju muy droit d'asile. la mu doon wax Koweït di ko wax Irak di ko wax Iran, moom lay wax biir Angleterre gay. xëy na la ko jig ci biir Angleterre du ko jig ci yee réew,
waaye lam nekke woon fee la fa nekke waat koo xam ne daanaka boo xoolee ab bandi la rek réew moom juddoo ñaawteef la fa nekke woon bañ tëj ko ñaanal ko njëkk ñu génn ko mu nekkaat ca ñu koy rëbb pour jàpp ko mu daw dem Irak dem fa def fay njóot njaaj jël fa passeport dawaat dugg biir Iran ñu koy wër mu daay dawaat dem làqatu ci Angleterre kooku ngay jël di ko def référence di jël ab vidéo di ko indi di teg naan lii la ñuy wax saxaaba yi lii la ñuy wax soxna Aïsa su ko defee ku ko dégg day defee ne kii li muy wax nii 84 millions iraniens yi des yëpp chiites yëpp lii la ñuy wax suñ mor loolu daa maanute de waxi kenn nga bëgg cee àtte ay millions ci doomu aadama loolu moom du lu jaadu danga ko wax nii rek waaye du lu tege fenn massacre yi itam wax nga ci ne Hizbullah dañuy def ay massacre yu garaaw loolu ba nga ko njëkkee wax waxoon naa la dama ne la massacre yi buñ ci xasee dugg kon daa war a maase Arabie Saoudite Imaaraat def nañ intervention militaire ci seen kuréel boobu ñuy wax Quwaatul Al Jazira dem Bahreïn la fa ëpp ay chia lañ ñooy majorité ba ahlu sunnati wal jamaa minorité lañ fa donte seen diggante soreewut lool bañ demee ba ragal ne kilifteef ba dafa nar a dugg ci loxoy chia yi luñ def ay militaire lañ fa yóbbu xeex ak ñoom def fay massacre yu tàng jëpp rey fa mbooloo te ñañ fa rey ñu ëpp ci ñoom ay chia lañ ñëwaat Yaman daat fay répété même chose ci asifatul hazm boobu nga xam ne waa Arabie Saoudite doon na ko fa taxawal ànd ci ak ay réew Nations Unies ñoo wax ne am na fa ñoo xam ne dañ leen a tëj bañ faatu ndax xiif ak mar te lu ëpp ci ñoom ay jigéen lañ ay xale lañ loolu du crime de guerre loolu du ay massacre léegi Hizbullah lam def Syrie massacre la def ko ci ñoo xam ne ahlu sunnati wal jamaa la ñu wuyoo ngir protéger nguur Bachar al-Assad man faa des am dafa am massacre boo xam ne ni moom bu ko ab sunnit defee day dagan kenn waru ca mën a wax dara waaye bu ko ab chia defee mu aram massacre la ray gañ def ca Bahreïn def ko ci ay chia ray gañ def biir Yaman te lu ëpp ci ñoom di ay chia moo ko ray gi Iran def wala Hizbullah def ci biir Syrie ngir protéger nguur Bachar al-Assad ñooy am kiif amul benn différence kon li ngay woo nit ñi suñ mor ñun moo ñu gën a tax di wax mooy jullit ñi ngay woo ci ñu noonoo waa Iran jàpp na dañuy tasaare ak chia te suñ mor loolu moom ci la ñëpp nekk man fi ne li may wax nii bu ma sañoon jullit ñëpp dañuy maase jàpp ne Iran duñ seeni noonu yow moom yaa ngi woo nit ñi ci ñu maase jàpp ne Iran ay yéefar lañ noonu jullit ñëpp lañ nga leen waa Israël massacré bu leen kenn jàppale boo sañoon sa position boobu ñëpp dañ la ciy fekk si jullit ñëpp mu sañoon ay jullit lañu doon boo duggee ci biir lislaam kuréel yi fi nekk kenn ku nekk boo sañoon la nga doon ñëpp moom la ñuy doon gannaaw nag loolu droit la boo xam ne nangul nañ ko ñëpp lu tax dañ ko nangul iranien yi ñoom seen chia googu ñu nag gannaaw moo leen doy amuñ droit tasaare ko fi leen sot loolu jërul leen a xasee ndax loolu ci la ñëpp nekk ngir daaneel daal maanaam ngir jeexal te jàpp naa ne temps bi nga jox sulli ñaaw yi iranien yi ak seeni njumte yaakaar naa ne temps bu ni toll wala bu ko ëpp mën nga ko def nag ci yahudi suñ moor yahudi ñoo gën a mat a leeral seenu caay-caay de ndax ñoom seenu bon seen caay-caay nekk gi nekk noonu jullit ñi loolu ay texte la am ci alquran ak sunna nañ doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biir Madina xam nga ko lu yàlla wax ñoom ci alquran yëpp ci ñaawteef yuñ def ak niñ noonu jullit ñi xam nga ko kon yahudi seenu mbon seenu noonu jullit ñi ay texte la am moo gën a yomba waxtaane fuuf te amul benn xadis wala ayab alquran boo xam ne ñëw na di wax ne iranien yi ay yëfër lañ maanaam chiites yi ay yëfër lañ duñ ay jullit noonu jullit ñi lañ loolu moom say wax la waaye mënoo ko justifier iranien yi ay jullit lañ boo duggee ci wàllu chiites yi ñëpp yemoowuñ man duma fekk mukk koy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di jàppante ku gëmut loola may dem di jàppale ka nga xam ne gëmut loola mu jàppale dee am wala far iranien yi la ñuy faral ndax ñooy suñuy mbokki jullit bu nekkut noonu ay jullit tañ tooñ leen sax ñoom la ñu war a àndal te dañ leen a tooñ Israël moo jekki-jekki tëb dal seen kaw rayal leen seen jiite armée ñuy riposte bu ñu nekkutoon ay jullit sax ànd ak ñoom daajaat waxuma la ak ba nekkee ay jullit kon woo jullit ñi ci ñu bennoo di leen wax luy tax ñu bëggante soppante bennoo di jàppalante mu fa leen toll waaye di leen wax di leen di xaajale di leen woo ci di leen xaaj ay pàcc-pàccaan diw seen noonu la ñoom diw seen noonu la di jël lu kenn wax ci kuréel bu ko maasale ci kaw ay millions ngir dëgërale ko say position loolu jàpp nañ ne jékkul jaaduwul te it rafetul rawatina nga di ko wax ci anam goo xam ne mënoo ko indil yenn lay yu leer yu koy dëgëral lii daal newoon dañ ko dolliwaat incha allah ci sa génn bu mujj boobu
bu dutoon ak tuuma yi nga ci wax comme niñ ko waxee bi ñu tàmbalee duñ ci dellu si waat yàlla yàlla sàmm jullit ñëpp te aar leen yàlla yàlla dëgëral waa Iran ba ñaawteef yi Israël def ci ñoom ak lim bëgg ci ñoom yàlla bu ci dara sotti wasalaamaaleykum wa rahmatullah